jàngoro bu ne am na saafara bu leen jaaxle Atoti di jóge Côte d'Ivoire li mu làmboo ci liy seddal yaramu doomu aadama mëne su ko lim waaye bokk na ci li mu làmbool ñi am faiblesse sexuelle maanaam góor gi néew kàttan ci wàllu sëy Atoti amu ca moroom ñi amee diabète dafay wàññi seen sucre ba ci yow mi amee tension dafay régulariser sa tension Atoti dafay leeral bët maanaam yow mi sa bët lëndëm Atoti baax na lool ci yow baax lool ci góor wala jigéen bu am biir buy metti Atoti ca ay ba ci fatiguement général wàccee coono moo ca mën ba ci hémorroïde foo toog sa biir di jooy naan xur wutil gaaw Atoti ca MMC Global Business nekk fii ci Touba marché Ocass Mamadou Gueye moo koy indi ak quantité bu ngeen ci mën a soxla téléphone 77 716 23 99 ak Atoti sa yaram dafay sedd guy. shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaare yéen ñi nga xam ni yéenay teewlu seen Rafah TV rawatina seen émission bii di sawtul xaq kaddu dëgg ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel ñi ngi rafetlu teewlu bu baax a baax tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangu ñaan yëpp mbokk yi borom bi tabaraka wa taala dafa jàkkaarloo xeet wi sant leen ne leen bépp woote boo xam ne bu ngeen ko déggee ca biir woote boobu da ngeen ci yëg ne woote bi yàlla la ak woote bi yonent bi woote boo xam ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala dong moo ko tax a jóg woote boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ju woote boobu na ngeen wuyu ji woote boobu borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne yéen jullit ñi yéen ñi gëm maanaam képp koo xam ne sa xol bi benn pepp mbaax mi ngi ci boo déggee woote boo xamante si nii day jural mbaax askan wi woote boo xam ni day jëmbat ak mbaax ci biir askan wi woote boo xam ni day defar woote boo xam ni day boole woote boo xam ni day dàq lu bon fu waay dégg woote bi na nga wuyi te nga xam ni woote bi yàlla la xamal ni woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ya ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum foo dégg bu woote te nga yëg ni te biir woote ba luy defar askan la luy defar ndaw ñi mag ñi lu leen di boole la luy yéwénal la luy jëmale réew mi kanam la luy dàq ak mbon la yëgal ni woote boobu yàlla sunu borom moo la ko woo yëgal ni woote boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko woo nga war a wuy ji nag sunu borom jox ñu ndigal ne kat fu ngeen dégg woote bu mel nii rikk waaye na ngeen samp seenu xel dem wuy ji te xam ni woote bu mel nii man maa ko woote bu mel nii kii nga xam ni moom laa yónni woon ci yéen mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki woote bi kon mbokk yi borom bi dafa am lu mu jëfandikoo ci aaya bi mooy ida daakum lima yuxyikum bu fekkee dégg ngeen woote boo xam ne daf leen di dundal mbokk yi xanaa nekkuñu di dund ba borom bi subhanahu wa taala di wax ne bu ngeen déggee woote bu leen di dundal na ngeen wuyu ji gis nga bul yaakaar ni mukk dund mooy noyyi guy dem ak a delsi mbokk yi dund ëpp na loolu dund mooy fexe ba sa xol bi bu yëngatu ak mbaax di ko yëngal sa cër yi buy yëngu ak mbaax di ko yëngal sa cër yi buy dal ak mbaax di ko dalal bu fekkee luy naqari sa xol am na nekk ak mbon bu fekkee luy yëngal sa bopp bi bu fekkee lu lay jaaxal bu fekkee lu la tax a jug ak lu la tax a daw na nekk loo xam ni dindi ak mbon la ak yàqute ci askan wi mbokk yi lii mooy ak dëgg dund bul yaakaar ni mukk képp koo xam ni ruuxam gi mi ngi ci yaramam wi
képp koo xam ni noyyee mi ngi dem ak a ñëw dëgg-dëgg ma ngay dund déedéet. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee woon na ko am na ci nit ñoo xam ni waxuma la faatu waaye ñi ngi ci seen bàmmeel mënoo fexe ba yee leen ñu yeewu. wa ma anta bi musmi'in man fi lqubur. gis nga ki nga xam ni xolam dafa dee xelam yàqu ci mbon nga xam ni yëg-yëgam ak xolam mbooleem li koy maanaam animé li ko yëngal mooy ak mbon luy yàq askan wi luy tasaare ak bokk loo xamante ni day jëmbat ak yàqu ci biir askan wi loolu dong mooy mooy li ko yëngal. mbokk yi kooku bu yaakaaree ni dund na moo gën a faatu koy faatu te moytuwul ne sax dañ ko rob mi ngi ci biir bàmmeel. wa ma anta bi musmi'in man fi lqubur. kon mbokk yi gis nga dund dëgg-dëgg mooy fexe ba lii di askan wi dund ci ak nite gi leen sunu borom subhanahu wa ta'ala bindee. dund ci ak nite ci lan fexe ba yàlla sunu borom bind bi mu leen bind mu jekk lool am lum leen sant am lum leen tere ñu war a nekk ci ndigal yi sax ci dàkk waaye war a moytu tere yi sax ci dàkk ci moytu ko. mbokk yi lii mooy ak dund lii mooy ak nite waaye mbokk yi dund mooy fexe ba yéwénal askan wi lépp loo xamee ni gis nga ni lii luy yàq la lépp loo xam ne gis nga ni lii luy jëmbat ak yàqu ci biir penc mi la nga taxawinu góor nga taxawinu kuy defar fànq ko ni lii du yegg si mukk ci askan wi. waaye mbokk yi dund mooy fexe ba fekk ab tooñkat ku bëgg a jëmbat ak tooñ nga jàpp ci loxoom ne ko mukk ak tooñ du fi amee. loolu des ko war a xam bu baax a baax. waaye mbokk yi gis nga dund bokk na ci fexe ba desal fi jëmbat fi dundu famille. mbokk yi est-ce que xam ngeen ni li ñuy tuddee ak famille mi ngi waaj a jeex maanaam dundu papa yaay doom njaboot gi nekk ci biir benn téeg moo xam ni daf leen a wër ñuy bokk di añandoo di bokk di reerandoo bokk di waxtaanandoo bokk di xàccandoo ak dóorandoo. mbokk yi est-ce que xam ngeen ni loolu am na ñu jël seeni kattan ak seeni xalaat bëgg loolu jeex fi te xam nga ni loolu saa su jeexee rek moom mooy musiba naaru laay moo xam ne yoot na aw askan ba jàpp leen te du leen bàyyeeti ba mukk. kon dund mooy fexe ba aw askan waaye famille des ci biir askan wi ñu am baay am yaay am ay mag ak i rakk ak ay nijaay bokk ci wenn askan woo xamante ni dañuy xàccandoo di door a doog fexe ba loolu des. gis nga bépp askan woo xam ne bëgg nga ko sànq fexeel ba li nga xam ni mooy dunduk famille jóg fa. saa soo xamee ni fexe ba askan wi gëmatuñ dundub àndandoo ci famille xamal ni woowule askan moom existé wul. ndax li muy jur mooy ak tasaaroo li muy jur moom mooy des ci mbedd mi maanaam nga xam ni nit ñi doomi mbedd mi la ñuy doon waaye doonatuñ doomi kër. te bépp askan woo xam ni doomi mbedd dafa ëpp woowule askan jëm kanam dana leen jafe lool waaye woowule askan ak mbaax dana leen jafe. mbokk yi jub ak mbaax ak tegu ci yoon ci biir kër yi lañ koy defaree ci biir néeg yi mu doog a génn ci biir penc mi doog a mën a tasaaroo. kon mbokk yi nañu bàyyi xel bu baax a baax ne borom bi subhanahu wa ta'ala bis boo xamee ni wax na ni yéen ñi gëm yéen ñi bëgg ak mbaax su ngeen déggee woote boo xam ne day woote ak mbaax woote boo xam ne day woote ak defar na ngeen xam ne woote boobu maa ko woote waaye sama yonent moo ko woote wuy ji leen. loolu lan lay tekki mbokk yi fii ñu toll ci àddina dafa nekk àddina joo xam ne lu waay di jéego maanaam bépp jéego bu waay di séqi rek sa intérêt bopp sa bànneexu bakkan lu lay jural alal moo tax nga di ko def. gis nga mbokk yi photo bi nga photo sax esthétique ko yaa ngi lim nombre de vies yi nga xam ni ñoo ko gis. kon fi mu toll àddina bi ñu toll àddina business la maanaam monde business lañ toll. lépp lu waay di def maanaam mbir yi nga xamee ni nit ki da ko daan def te du ko yëg ni sax def na ko lu jëm ci wàllu photo lu jëm ci wàllu solo lu jëm ci wàllu lekk léegi sax nit ki da koy def ngir wane woo
nit ki da koy def ngir nit ñi yëg ni am na fa mu toll fu bokkut ak fa mu tolloon. kon àddina dafa changé. lan mooy lu rëy li nga xamee ni nit ki bu ko defee dana ci am yool bu rëy boo xam ni du xam sax nu mu toll? mooy lan? mooy jéego ay jéego seqi dem te lenn dong nga tax nga def ko muy yàlla sunu borom subhanahu wa taala. mbokk yi, ndax am na lu gën a tolloog lii ci tuyaaba? man de yaakaaruma ko. yaakaar naa ni fi mu ne bokk na ci mbir yi gën a rëy ci àddina wala mbir yi gën a rëy ca sunu borom subhanahu wa taala mooy dem ci barab boo xam ni la fa yóbbu yàlla sunu borom rekk la, ak wutub tuyaaba ak defar ak baax, waaye leneen yóbbu la fa. kon mbokk yi, mbir a ngi nii moo xam ne ku ci dem ku ne day dañu am yaqiin ci ne yàlla rekk la yóbbu, ak mbaax rekk la yóbbu, waaye bañ ak mbon rekk moo la yóbbu. mooy lan? rassemblement bii nga xam ne waa ànd sàmm jikko yi ñi ngi koy def, incha allah mu war a tombeeg dimanche bii di ñëw la 20. mbokk yi, may yëkkati sama kàddu gu doye di lool di ñaan képp koo xam ne bokk nga ci askanu Sénégal, dimanche bii di ñëw tombeeg 20 fan ci weeru février soo ko mënee ngir yàlla seqil ay jéego dem ca place de la nation, fekk fa ànd sàmm jukko yi, ñu jëmbal ak mbaax, waaye ñu jëmbal ne dañoo bañ ak mbon fii ci Sénégal. mbokk yi, li maa ngi koy ñaan kum manti doon. boo mënut ngir yàlla na nga fexe ba barkeelu ca ñay dem. soo ko mënut na nga jël sa téléphone daamu leen, maanaam dooleel leen ci fexe ba tasaare ko ba ñépp yëg ko. mbokk yi, gis nga lii ànd sàmm jukko yi woote ko ci Sénégal gépp, waaye woote ko ci àddina bépp, fépp fu waay mën a dajaloo te nekk doomu Sénégal nga dajaloo ci barab wax ni ñun bëgguñu ak ngóor jigéen, waaye bëgguñu maanaam programme bii nga xamee ni waa LGBT xaw ma luñ tudd, LGBT yaakaar naa lañ tudd, moom la ñu bëgg a dugal ci Sénégal, bëgguñu ko. wallahi na nga xam ni defal nga lu rëy saw askan, waaye defal nga lu rëy l'islam. wuyu nga woote boo xam ni la nga ca jëlee ci tuyaaba xamoo sax nu mu toll. ndax képp koo xam ni siqi nga ab jéego dem ca mbooloo mooma jëmmal leen, muy le 20 bii di ñëw ca ànd sàmm jukko ya, maanaam yëgal ni wuyu nga woote boo xam ni yàlla sunu borom dong nga tax nga wuyu ko, parce que defoo dara lu dul jëmmal ni ak mbaax la ñu bëgg mu sax fi, jëmmal ne bëgguñu ak mbon fii ci Sénégal. kon maa ngi dellu di yëkkati sama kàddu di wax ni le 20 février bii di ñëw ca place de la nation fee ca Ndakaaru, képp ku ko man na nga dem ànd sàmm jukko yi, mbooloo mooma ñu taxaw manifester wane suñu mbooloo suñu doole ne ñun kat bëgguñu ak mbon ak mbaax la ñu bëgg mu sax fii ci Sénégal. lii di ak ngóor jigéen ak leneen lu ko nuru, muy programme bi nga xamee ni waa LGBT yi ñoo ko bëgg a dugal fii ci Sénégal te commencé ko fee doxal, bëgguñu ko te dañoo bëgg ko criminaliser wàllum ngóor jigéen ak ya ca aju. mbokk yi, bul yaakaar ni mukk xeex bi kii di Ababacar Mbuub ak mbooleem ñi nga xamee ni ñoom la àndal ñoom moom xeex bi, déedéet, wallahi moomuñu ko. jàppal ni xeex bi sa xeex la yow ci sa jëmmi bopp, ñoom ñu gàddul la ko. loo waroon a jug defi la, loo waroon a jug yuuxu ko ci rajo yi ak télévision yi la, ñoom ñu gàddul la ko ne la toogal. waaye mbokk yi, kon bu fekkee benn bis bi jot na ñu woole ne la ñëwal ñu ànd wane ne ñun kat bëgguñu góor jigéen, ñun bëgguñu ak mbon tasaaroo ci fii, bëgguñu ak mbon di law ba sunu doom yi di ko dund ak sunu sët yi. dama yaakaar ni wax dëgg yàlla wuy ji jafewut ci ku ko man, wuy ji jafewut ci ku ko man. képp koo xamee ni féex nga ak foo man di nekk ci Sénégal, na nga jug wuyu ji leen ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu fekkee nga xamee ni mënoo jug wuyu ji leen, boo yëgee ab barab boo xam ni danañ ko fa def fa nga dëkk, moo xam région bu manti doon ci 14 régions yi, Tambacounda la ak fu manti doon, Diourbel, Touba, Thiès ak Ndar wala Kolda ak fu manti doon, na nga jug ngir yàlla seqi jéego yooyu, fekk mbooloo moomu ñu def
démonstration de force bu leer nañ wan waa àddina bi ñun Sénégal ñooy sëtu Lat Joor Ngoone Latir Jóob, ñooy sëtu Alburi Njaay, ñooy sëtu Cheikhul Qadim radiyallahu anhu, ñooy sëtu maam Alhaaji Malick Sy, ñooy sëtu maam Limaamu Laay, ñooy sëtu Cheikh Ibrahima Niass, ñooy sëtu mbooleem mag ñu baax yi fi newoon te bañ ak mbon. kon duñ ko nangu mukk te duñ ko saxal fii ci Sénégal. am na nag ruubekat yoo xamee ne ñi ngi wax ne maanaam mbooloom ànd sàmm jikko yii maanaam benn mbooloom politique la woo xamante ni tey la ñuy woote politique a tax. mbokk yi buñ leen déglu gis nga ñooñu ay ruubekat lañ, hum shayatunul insi wal jinn, ñooñu ñooy maanaam seytaane piir yi ñooy wax loolu. ak ku ko man di wax nag ku manti doon mani koo taxaw dégg mu naan la ànd sàmm jukko yi dañoo bari wax, ànd sàmm jukko yi dañoo war a toog, xamal ni mooy seytaane bi gën a mag ci Sénégal. maa la ko wax, ab seytaane la te mooy bàjjanu góor jigéen yi ci Sénégal, moo leen di jàppale te mooy lekk seeni xaalis. bu ko déglu mukk, jàppal ni yàqkat la, jàppal ni ab yàqkat la, waaye jàppal ni jëmbatkatu ak mbon la ci askan wi. bul ko déglu. gis nga mbooloo mi defuñu lu dul ak mbaax, mbooloo mi defuñu lu dul jub, waaye mbooloo mi defuñu lu dul gàddu combat boo xam ne seenu askan ñoo ko waroon a yanu, ñu gàddu leen ko ne leen toog leen. kon ñoom jaajëfal rek lañ leen war a def, ñaanal rek lañ leen war a def, sant rek lañ leen war a def, waaye kenn warul leen a taan. nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. tey wax ni mbooleem fu imam nekk ci Sénégal, bàyyil xel ne imaamu Macky Sall yooyu nga xam ne ñoo demoon palais fi mu toll nii ñi ngi commencé wër. nee na ñooy Macky Sall jox na leen alal, ñu war a commencé def benn tournée contre ànd sàmm jikko yi. mbokk yi ñooñu fu ngeen leen gis, waxuma sax di leen déglu, waaye bu leen dajaloo ca mbooloo mañ dajaloo. xam leen ni ñoom dañ leen a ger, wax ji du neex, dañ leen a ger. nit lañ ñoo xamee ni ñoo bokk ci aaya bi borom bi subhanahu wa ta'ala di wax ne wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. rikk waay li ma leen jox muy teraanga muy xam-xam bu leen ko jëndee mukk ak poñatum àddina. ñii ñoo ko def. ñi ngi commencé wër. keroog demoon nañ Tamba, démb maa ngi dégg ci ab vidéo boo xam ne imaamu Louga yi ñi ngi annoncé ne ña ngi fay waaj a ñëw, bay wax ne bu leen kenn teeru, bu leen kenn tatagal. waaw góore waay noonu la. fu ngeen leen gis jàkka ju ñu dajee bëgg faa dajee, xamal leen ni lenn rek la ñuy wax. mooy lan? mooy bu ñu criminaliser ngóor jigéen gi. loolu képp la ñuy wax. est-ce que loolu jar naa déglu? déedéet, loolu jar ta déglu. mbokk yi bàyyi leen xel ni ba àddina de àddina ba léegi lu yàqu boroom xam-xam jugu ca maanaam bépp société boo xamee ni yàqu na ci àddina ba àddina de àddina ba léegi, xamal ni boroom xam-xam jugu ca mukk. loxol boroom xam-xam ma nga ca. waaye bépp société boo xam ne defaru na ba àddina de àddina ba léegi, xamal ni loxol boroom xam-xam jugu ca. kon boroom xam-xam moo mën a defar aw askan ci ay xalaatam ak ci fitam ak njàmbaaram, waaye jàppal ni boroom xam-xam mën naa yàq aw askan ci lan? ci naar fiqam, ci lan? ci bëgg alalam, ci lan? ci jaay xam-xamam ci poñetu àddina. bàyyil xel loolu bu baax a baax. bul jàpp ne bépp boroom xam-xam buy wax yàlla tax muy wax. déedéet, am na ñoo xam ni seen poos a tax ñuy wax. bul jàpp ne képp ku kaalawu, képp koo xam ni nee nañ ab sëriñ la yàlla lay liggéeyal. déedéet, am na ñoo xam ni seen poos la ñuy liggéeyal. kon nañ ko bàyyi xel, nañu xippi bu baax a baax. xàmmee sëriñ ak boroom xam-xam bi nga xam ni yàlla lay liggéeyal aku askanam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu teg leen côté. waaye xàmmee it boroom xam-xam bi nga xam ni ak sëriñ bi nga xam ni poosam lay liggéeyam ak bànneexu bakkanam bii moom lay liggéeyal. bu ko defee ñu tegee leen ca côté càmmoñ, jàpp ni ñii àddina la ñuy liggéeyal, te ñooy ñi nga xam ni ñoom la yàlla doon wax ni wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaaya fattaqun. nañ leen ràññee bu baax a baax. kon mbokk yi suñu kàddu gu mujj, ñu dellu di ñaaxaat askan wi di leen wax ni nañu wuyu ji ànd sàmm jukko yi le 20 février dimanche bii di ñëw ca place de la nation.
ku ko man te sa loxo féex sa tànk féex ngir yàlla séqil ay jéego fekki leen te yàlla sunu borom rekk tax wallahi boo ko defee da nga am tuyaaba ci sa borom tuyaaba ju rëy te da nga bokk ci aaye bii borom bi tabaraka wa taala di wax ni ya ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum nañu wuyu ji képp ku mën da wuyu ji na nga jël sa portable maanaam filmer na nga jël sa portable tasaare seeni mbir bu baax a baax ba askan wépp jot ci seenu xeex ak seenu combat te ñu gëm ni seen combat bi ñuy xeex ñun lañ koy xeexal ñun askan wi waaye ñoom seen yoon newu ci donte nga xamee ni ay niti politique lañ ba tey lan moo ko yàq ay niti politique ñoo yàq Sénégal ba mu toll fii kon kay yeneen buñ ñëwee di politique ngir bëgg a defar askan wi fa lillahi alhamd nañu yeewu te xam ni dañ ñoo nax ba yegg si fii kon mënuñoo continuer di nelaw waa ànd sàmm jikko yi buñ leen tuumaalee ne ay politiciens lañ ba tey baax na dara newu ci buñ leen tuumaalee ne ay politiciens ñoo làqu ci seen ginnaaw ba tey baax na dara newu ci ndax ay politiciens ñoo yàq Sénégal yàqin woo xam ne golo yàqu ko ci tool bi ba mu yegg si fii kon ay politiciens bu ñu ñëwee bëgg a defaraat Sénégal dañ leen di tatagal dañ leen wax bismillah kon nañu ànd wuyu ji ànd sàmm jikko yi te dooleel leen bu baax a baax nañuy jënd carte membre tey bokk ci seen biir tey fekkee seen i ndaje te di leen dooleel ñu ngi jéggalu bu baax wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoo jàngoro bu ne am na saafara bu leen jaaxle atoti di jóge Côte d'Ivoire li mu làmboo ci liy seddal yaramu doomu aadama mëne su ko lim waaye bokk na ci li mu làmbool ñi am faiblesse sexuelle maanaam góor gi néew kàttan ci wàllu sëy atoti amu ca moroom ñi amee diabète dafay wàññi seen sucre ba ci yow mi amee tension dafay régulariser sa tension atoti dafay leeral bët maanaam yow mi sa bët lëndëm atoti baax na lool ci yow baax lool ci góor wala jigéen bu am biir buy metti atoti ca ay ba ci fatiguement général wàccee coono moo ca mën ba ci hémorroïde foo toog sa biir di jooy naan xur wutil gaaw atoti ca MMC Global Business nekk fii ci Touba marché Ocass Mamadou Gueye moo koy indi ak quantité bu ngeen ci mën a soxla téléphone 77 716 23 99 ak atoti sa yaram dafay sedd guy